الرحيم صلي بسلام يخلد على الذي بيستان lii nag da koo def ngir naar boo ko bëgg a jox wala yow. waaw kay ñu mën koo jàng. mën koo jàng waaw kay. loolu ci la. def na ko ay kii yu baax. waaw ndax ñoom kii yi duñ ko mën a. duñ ko mën a jàngee moo tax ñu bii muy Fawzul Muti am. waaw léegi nag numéro dafa am numéro. kiraamati xat yéen. waaw. diwaan ok diwaan bi numéro 11. waaw léegi nag ñu bari lañ ci boole nag benn bi ci kaw. da koo tudd rek. ok nga xam ne beneen bii day def numéro 12. waaw muy yeneen xëse ji. waaw kay day te ginnaaw àgg na ci 11 am na. ba àgg ci 11. am na 12. xam nga kay dañu koo jël ba mu jeex rek. waaw. waaye yaa ko gën a yore. waaw waaw. ndax yaa ngi gën a xam. lii de liggéey bi. liggéey bi sëñ bi. ana Xadisa am ak may ji. kii waxal. Basiru dawal woowu ñu. wax si ndam woowu.